bismillahi rahmani rahim sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima alhamdulillahi lazi alaman insana alam ya'lam thumma salatu wa salamu ala nabiyyihi safiyihi al-alam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al-alwahi wal awraqi al qalam amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tey ci bisu dibéer ji bisu dimanche bi ñu fàttalente lan mooy diwaanu silkul jawahir fii axbaari sarair lu am solo depuis 95 octobre 95 ñu ci bàyyi xel ma bëggoon rek ngeen xam ni alxadimiya outil la jëfandikukaay centre la service la boo xam ne ci biir diwaanu silkul jawahir fii axbaari sarair ndax diwaanu silkul jawahir fii axbaari sarair ku tedd kii daf cee nëxëñ mbirum àdduna ak mbirum barzaq ak yowmal xiyaam ak àjjana yeeg sawara yi. loolu moo tax sax ci fan yi di ñëw incha allah ñuy bëgg di ci tàmbali di gën a leeral ci liy yóbboo sawara ak liy yóbboo àjjana ginnaaw xam gi yàlla bu waree am. dégg nan ba tàyyi xalifa bi di wax ni ba bëggee xam yàlla rek xamal ku tedd ki ndax la ma xayaati lil xayaatillaahi moom boo xamee ku tedd ki rek waaw ndax yàlla yi kese la yàlla fa nekk ca moom. ko defee boo xamee ku tedd ki rek nag ci imaan ak islaam ak ihsaan ak shariatu ak xaqiqatu xam yàlla dal di dikk. xam yàlla mënoo koo def te amoo imaan amoo islaam amoo ihsaan ñett yooyu boo leen amul xam gi yàlla du yomb ndax azabta fawran ja li suwaana kulla man ca wa kaana xaqan laysa yakunu muminan yaza zaman ak laysa yakunu musliman yaza zaman ak laysa yakunu muhsinan yaza zaman wa kaana xaqan. kon ñu jàpp ni rek bu ma nee révolution da koy tudd waaye doonu ko day tudd révolution ba noppi doon innovation loolu itam settantal mooy mën a tax nga xam ko. révolution la moom terme la rek d'expression bu ñuy utiliser ci koo xamante ni bii dafa jóg am lu muy gàntal am lu muy proposer wala yu demee noonu ñun nag gàntalu nu dara ndax dañoo tolérer lépp ñun dañuy jéem a tolérer. moo tax bu ñuy yëngal dara fi jamono toll di ko waxee nenn mbaa ñu koy ñu ciy wane yenn comportement jubluwuñ ci révolution en tant que tel négativement déedéet positivement waaw innovationnellement loolu itam ñëpp xam ko def ciy baax. waaye tey jii di bisu al ahad maanaam bisu dimanche bisu dibéer al ahad lam gi taqaloog alif gi lan la ci wax ci alquranul karim ku tedd gi ci diggante mag boromam. laqana nii taawila wa tafsira la wax rabbi lazi yassara lil asira loolu la ca wax ca laam ga wax ne yàlla ci boppam moo ko man loo alquranul karim baat bu ci nekk xarafu ci nekk itam mu xamal ko lan la wund xamal ko signification ba. nee na sama borom mi nga xamante ne bii mooy yombalal ku ko neex moo ma ko yombalal lu ca jafe woon rek moo ma ko yombalal. ci la lan la ca teg def ni dafa jël alif ga al ahad alif la ak laam alif bu njëkk bi bokkut ak alif rek laam bi nga xam dañoo kole waaw alif ga mu ni ila lisaani wa yadi wa kalkali yanhul huda ka mashrabi wa maakali. waaw nee na moom loxo ndey jorom bi nga xamante ne bi moom lay jël jàppe ko plume bi xalima gi ginnaaw intention bonne intention bi nekk ci moom ba noppi ak tudd gi ma koy tudd prononciation bi muy prononcé alquranul karim wax yàlla zikrullah nee na droiture bi ko ci yàlla jox maanaam dafa nekk eau potable am nekk nourriture am ka mashrabi wa maakali yanhul huda waaw ka mashrabi wa maakali. moo tax bu ngeen dee seetantal rek bis bu nekk daanaka mën ngeen a xool lu mu bind ca bis ba rek gànnaayoo ko waaw. ko defee nag li ma leen di fàttali rek di leen gën a ñaax ci bennoo gi soppante gi ak jëwriñ ju nekk rek boo toogee ka nga xam ne yaay jëwriñam sax nga jàpp ne mooy sa jëwriñ ci comportement ak attitude ak langage ak jëflante. lu ngeen di gën di wàcce seen bopp di toroxal seen bopp rek di seen daraje di gën a yokk seen digganteeg seen borom seen digganteeg ku tedd salawaat yi la ma leen ci waxoon rek bu ngeen seetantelee rek kenn ku nekk ci la ngay yëngu daanaka mën nga am salaatu boo xam ne mooy gën a méngoo ak la ngay yëngu nga koy jëfandikoo. wasalaamu ala man ittabaal huda.